nuyu naa leen bu baax di leen gërëm ci seen teewaay fii tey parce que nag woote nit mu ñëw yombul ak fi jamono ju toll fu ñu toll nii jot amul donc bu ngeen fi ñëwee ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant di jéggalu encore une fois nag ci retard bi parce que waroon nañ ko teel a commencé waaye dafa am lu ñu doon xaarindiku rek moo tax mu xaw a yéex nii. di leen wax ne li ñu fi dajale tey jàmm la salaam la li ñu fi dajale tey si suñu cadre liggéey la parce que defe naa ne ku ma gis sama jëmm ji xam ni kii du footballeur du rugbyman du boxeur c'est un artiste c'est un metteur en scène c'est un scénariste et c'est un réalisateur kon ci wàllu jëm ci loolu lañ leen fi dajalee di waxtaan ak yéen ci benn production bu mag bu nga xam ne dañ koo def production bi tudd Kindé. Je vais essayer peut-être en résumé ma résumer leen ko ngeen am ci benn aperçu bu ndaw juste en résumé bu ko defee waxtaan bi dina war a mën a ibbeeku. Kindé je pense que ci pulaar mooy xeet caste donc ku ne xam ne ni nekk na thème bu nga xam ni sensible na lool ci réew mi muy ci pulaar yi muy ci wolof yi muy ci séeréer yi maanaam daal loolu fii Sénégal moom gëm nañu ko caste yi rawatina nag ci askan wi ñu bokk ñun muy pulaar ku xam pulaar xaal pulaar xam ne mbirum caste yooyu daf ko jël def ko seen biir xol daf ko jël lu yàgg ci suñu ay maamaati maam suñu baay ba tey ñun ñi mi ngi continuer di wéy donc lu ñu doon jéem rek mooy toucher à toutes les couches de la société sénégalaise ci biir série bi nga xam ne mooy Kindé. En résumé boo ngeen seetloo am na ci wolof yi genre bete ci caste la bu ngeen ñëwee ci askanu lawbe bu ñu defoon ci caste la bu ngeen ñëwee ci yeneen caste la. Kindé aussi ci loolu lay wax mais yemul ci thème boobu rek thème la wax comme li ma ko waxee léegi rek dafay toucher à toutes les couches de la société. Déjà kii nekk sama wet nii di Kalidou mën naa ne moom moo yor rôle principalu film bi donc baayam am xaalis lool muy tooroodo pire ci ndey ak ci baay am alal waaye yàlla suñu borom bi dara tëwul natt ko mu bëgganteeg benn xale bu jigéen bu tudd Dikel di doomu Farba Seck te Dikel boobu gawlo la maanaam géwël la donc tooroodo ak gawlo ci xaal pulaar ku ne xam na ni bu amee it defe naa ne bariwul xaal pulaar yi xamuñu loolu donc ñu bëggante bu sincère lool waaye parents yi ñëw dox seen diggante donc loolu damay bàyyi rek ci biir série bi ñun ñi xam lan lay wax. yeneen thèmes yu nga xam ne ñu ngi koy développé mooy que ni héritage ndono nekk na lu nga xam ni dafa doy waar lool tamit sensible lool. dañu war koo waxtaanee fii ci réew mi parce que ñun suñu rôle mooy gindi suñu rôle mooy lu lëndëm ñu leeral suñu rôle mooy lu leer ñu gën a leeral defe naa ne loolu daal la ñu mën a permettre ñu participer ci société bi ndax mission boobu lañ fi am. donc tey héritage boo xoolee ba ci diine lu mu ci wax ak ni koy gars yi di doxalee sax bokkul tey boo amee maara day taali ko génn àdduna bu ñu ko waree def séddale héritage am rek dañ naan la fii ak defuñu ko sax du tàlleeku. donc nekk na lu nga xam ne bokk na ci ñun te toujours nu ñu koy ñee di defee ni mu koy defee bee du ko defee noonu wala nu mu koy defee dee du ko defee noonu wala nga gis ku nga xam ne am na alal wóolu doomu aadamam dénk ko doomam dénk ko jarbaatam dénk ko membre famille am mais da koo dénk benn jàmbur boobu nag ça dépend parce que mi ngi ci biir série bi Samba Teddugal ku ne xam na ne mooy teraanga yàlla dénk ko teraangay àdduna waaye teraanga boobu yàlla dénk ko te moom mag la. alal jooju dénk ko doomam dénk ko jarbaatam gorom la ko dénk goro boobu ndax dina ko téye bu rafet loolu defe naa ne ci biir série bi dinañ ci xam dara donc ñuy laal aussi jubati jël alal wóolu doomu aadama ndénkaane la
bu ñu la dénkee loo xam ne moomoo ko ay la yéwén téye ko boo ko téyewul téye bu rafet mën nga ci benn fan ñaari fan 1 an waaye tôt ou tard di nga taxaw ci kanam procureur de la république tôt ou tard di nga dem tëddi ndungu si te def naa loolu kenn ñaanu ko yàlla donc alal daal bu lew mooy alal joo moom loolu aussi développé nañ ko ci biir série bi ñu développé aussi chômage parce que ku ne xam ne ni ñu ngi ci pays bu nga xam ni c'est en voie de développement d'accord mais c'est un pays sous-développé chômage bëri na lool ci réew mi xale yaa ngi jël gaal bi di dem xale yaa ngi def lu dul naka si dul noonu lépp pour tekki te koo ci taxaw waxtaanal danaan la damaa yërëm sama yaay koo ci taxaw waxtaan danaa la damaa bëgg dimbali sama yaay donc loolu aussi ñun participer nañ ci à notre manière ci biir série bi nga xam ni dinañ mën a yee xale yi tuuti xam ni yàlla mooy koy joxe waaye tamit nag dimbal da ci fekk loxol borom boo toogee di nelaw ba midi na yàlla dina ñëw defe naa di nga ko xaar ba yawmal xiyaam suñu borom du ñëw du dëgg donc loolu yëpp nekk nañu nga xam ne relaté nañ ko ci biir série bi mu nekk série bu nga xam ne daal vraiment riche na am na solo te dina jëriñ doomu aadama yi mais li ci exceptionnel nag ci biir série bi mooy ñun ñi ci joué parce que série bi c'est à 100% Haalpulaar amul français bon am na français parce que bon français benn dugal la génne mais amul mot wolof 100% pulaar la man pulaar laa ciy wax à 100% Cheikhouna muy Aziz Niane pulaar la ciy wax à 100% maam Cheikh Oumar Foutiyou Kébé Guèye pulaar la ciy wax muy Saneex loolu nag defe naa ne dina nekk lu bett ñu bëri déjà teew gi ma teew fii Saneex bëggoon a teew lool waaye dafa am ci lu mu ànd ak ci liggéey bu mu nekk Aziz aussi nekk Thiès am ci lu mu nekk man ma ñëw teewal leen fii maa leen di représenter fii et je pense que je serai à la hauteur te lépp lu ñu jógee fii tamit ils seront au courant te lépp lu ma fi wax tamit waxtaan naa ko ak ñoom ba pare doog fii ñëw ndax wax balu fetal la boo xasee ba génn rek génn na du dëgg moo tax ñu waxtaane ko bu baax démb ci guddi gi ba tey ma ñëw ma xam lu may wax donc loolu defe naa ne moo ci exceptionnel kon tey Télé Fulbe réussir na pari bu nga xam ni mën naa ne ñu bëri fooguñu ko woon waxuma public pulaar bi xaar série bi waxuma ñëwuñu de mais public olof bi xaar série bi rek dafa jéggi dayu tey suñu xameel yi suñu jabar yi suñu mbokk yi ñëpp dañ naan ñu série bi kañ lay génn man de yàqamti naa ko man de yàqamti naa gis Jojo bi wax pulaar man de yàqamti naa gis Cheikhouna fu mu waxee pulaar Saneex dina pulaar lay làkk donc loolu Télé Fulbe réussir ngeen loolu waaye dafa fekk nag mu nekk wokkatu bu daja gestu parce que Sénégal nag ñun ñëpp ñoo ko bokk ku ñu mës a xam ku ne ci wolof nga ñu daan gis ñuy joué wala joué nañ sax ay série wala ay film yu nga xam ne c'est en français joué nañu sax film yu nga xam ne c'est en anglais yooyu yëpp dina génn bientôt gars yi dinañ ko gis ci côté Netflix bi yëpp joué nañ ci et c'est en anglais donc pourquoi pas ñu war a mën a joué série bu nga xam ne nag 100% Haalpulaar la d'autant plus que man mii di wax dëgg la ci olof yi laa yaroo ci olof yi laa màggee waaye dareetu pulaar mooy daw sama yaram du dëgg Aziz Niane dareetu pulaar mooy daw ci yaramam du dëgg Saneex même chose donc tey bu ñu yàgg gis ci pulaar bi rek ci olof bi rek yaakaaroon ne tey du ñu mën a ñëw fii tey donc ñëw nañu ci pulaar bi ànd ci ak Télé Fulbe nag mu innové ndax defe naa ne série bokkul woon ci ay programme am waaye Sénégal toll na fi nga xam ne jamono ji kuy def te boole woo ci série boo moytu da ngay perte yàlla dogal na loolu yàlla def na ko ci xolu doomu aadama yi ba pare série yi fu ñu toll nii phénomène la ci mim réew du dëgg Adia gars yi jël nañ ko nag bokkul ak ñun bañ koy commencé di def ñun bañ koy commencé di def c'était vraiment dur mu métti woon lool ñu doon ñu taxé lu ne waaye tey ku jur sa doom bu ne boo sañoon mu dem defi série parce que xam nañ ne métier la et c'est un métier noble kon donc tey Télé Fulbe bu demee ba xam que ne série bokk na ci société bi actuellement série bokk na ci lu nga xam ne téléspectateurs yi bëgg nañ koo seetaan mu ñëw waxtaan ak ñun ñu bokk ak ay artistes Haalpulaar def série bu mag bu toll nii di Kinde def nañ lu leen war encore une fois may féliciter le directeur Ablaye Ale ma koy féliciter ci xalaat bu mu am parce que lii bokk na ci luy
doxal suñu liggéey gis nga làmb ji ba muy commencé ak métti woon ndax xoolal léegi làmb ji fu mu toll lan moo ko andi c'est les sponsors c'est les promoteurs donc série yi tamit ba ñuy commencé métti woon na lool waaye actuellement fu mu toll nii c'est les producteurs comme ay Télé Fulbe c'est les sponsors aussi ñoo tax ñu toll fi ñu toll tey donc ma ko ci félicité ci xalaat boobu mu xalaat di leen wax daal que ni daal dina génn nag incha allahu rabbi juste bu ñu tabaskee ba pare ñu may ko sénégalais yi ndéwénal may ko sénégalais yi nekk fii ak sénégalais yu nekk ci diaspora bi ndax ku ne xam ne nag booy wax tukki boo waxee Haalpulaar Sara Xulle defe naa ne ñoom ñoo bokk nañ ci ñu gën a ñemee tukki kon donc nuñ cee ñàkk ba ñu tudd waa diaspora bi di leen wax ne dinañu après juste tabaski bi dinañ leen ko may ndéwénal série bi commencé mu nekk nag première saison bi 48 épisodes la donc 48 épisodes yoobu moom la ñuy jox sénégalais incha allahu rabbi bientôt et je pense que lii daal moo waraloon woote bi tey introduction bi en wolof la je pense que j'ai été clair sinon bu amee lu ma fàtte ñi mën nañ ma koo dollil et après ñu jox leen si vous avez des questions ok sinon choisir nañu def pulaar parce que pour nous c'est un défi à relever benn deuxièmement ñu ko proposé di Télé Fulbe télé bu nga xam ni c'est à 90% programme pulaar a fay am bien que am na yeneen programme du dëgg beneen bi ci des mooy dañu rendre service nous-mêmes parce que ñu ngi doon toog di xalaat fan la ñuy jaar nan la ñuy def ba mën a représenter dignement suñu communauté parce que après tout wax naa la ko léegi man je suis Haalpulaar je suis Bundunke donc tey damay dem bund suñu dëkk dañ may wax lu tax boo doo làkk pulaar booy joué lu tax doo wax bundu nga dëkk booy joué lu tax nàngam nga dem France nga dem dëkk bu tudd mel ni Rouen wala nga dem Elbeuf ak bëri ay Haalpulaar kañ ngeen di joué film pulaar kañ ngeen di joué film pulaar ma dem Thiès gi sama yaay na ma sama télé bii kañ ngeen ci joué film boo xam ne pulaar rek lay doon parce que kaa Haalpulaar donc loolu yëpp dañ ma ko doon wax musuma xalaat ne dinaa am possibilité def ko parce que déjà benn ça demande beaucoup de moyens deuxièmement ça demande entourage am wéeruwaay bu baax il faut que mu am ñu mel nit ñi galvaniser la fortifier la ba nga ñeme koo def tey loolu la ñu fekk ci Télé Fulbe donc ba ñu ko proposé ñun teguñu ci baat waxuñ ci ñaar waxuñ ci ñett dañu ne dañ koy def d'accord nañu Sénégal la ñu nekk d'accord nañu tey olof mooy langue bi ëpp doole ci réew mi waaye saraxole yi ñu ngi ci réew mi Haalpulaar yaa ngi ci réew mi séeréer yaa ngi ci réew mi et je pense que lépp day wane na Sénégal ñoo bokk ndey ñoo bokk baay parce que tey jii nii ñu koy defee nii olof yi di ko gën a xaar sax les Haalpulaar je pense que loolu rek quelque chose la lan moo sauvé Sénégal ba ñu toll fii ñu toll ba léegi mooy séeréer tukulóor moo ñuy kaf ay gàmm Jóob Njaay ñuy kaf ak jàmm dialogue islamo-chrétien ñuy kaf ak jàmm bu Pâques xewee nga yaakaar ne julli yi la bu Korité xewee nga yaakaar ne chrétien yi la bu Haalpulaar yi xewle nga yaakaar ne olof yi la bu olof yi xewle nga yaakaar ne Haalpulaar yi la tey Baaba Maal tey bu tegee morsom tey wàngoo arti olof yee koy dàq wàngoo sax les Haalpulaar kon tey yaakaar nañ ne tey ñun def nañu participer nañu benn pas ci li nga xam ni bokk na ci suñu askan bokk na ci suñu xeet ëllëg tey suñuy doom kat mën nañu ñun dey suñu bàyyi defoon nañ fi li ñoom ñu topp ci day gën a dëgëral askan wi ba pare day waxtaan ak askan wi parce que askanu Haalpulaar war nañoo waxtaan ak ñoom tamit du dëgg am na ñu nga xam ne ma nga fa leer naññ ñun ñoo ko war a gën a mën a leeral am na ñu nga xam ne ñi ngi ci askanu Haalpulaar lëndëm ñun ñoo ko war a leeral mu leer am na lu nga xam ne man d'accorduma ci comme Haalpulaar tigi mais tey boo ma nee tey du ma may gawlo tooroodo man bu boobaa damay laaj sama yaay xanaa deretu gawlo dafa jaune wala kon deretu tooroodo moom dafa weex wala dafa am différence bu fekkee am naa combat bu may mënee par rapport à ça
dama koy mëne tey jii bu fekkente ne affaire caste et tout binduñ ko ci alxuraan du moment que doo am benn saar buñ ne la géwal ak kii duñ sëy kon ñeme naa ko défendre waxtaan ak mag ñi nag tuuti ñu xam ne nag loolu nag c'est révolu nag nañ bàyyi xale yi bëggante sëy balaa leneen di ci am parce que feeñ na ci série bi di ngeen ko gis ci série bi bañee ñu maye leen lu ne xew na ca et bu boobaa nga yaakaar ne responsabilité boy yi la non parents yi la parce que boy yi xëy nañu ñoom dan ay xale yu ndaw bëgg a teel a sëy bëgg a teel a am njaboot parents yi ne lii mooy ñuul ci soow mi te lii ñuul soow moom war na cee bañ a ñuul loolu dafa bëri suñu askan kon tey man mii bi moo ko mën a leeral mën ci waxtaan ba ëllëg bu dee dañ na fi waxuma dinaa ko dindi bu dee dañ na fi ëllëg ma xam ne kat au moins apporté naa ci une pierre précieuse par rapport ak loolu du dëgg donc loolu aussi bokk na ci lu ma gën a motiver à ce que ñu def ko ba ñu def introduction ci résumé série bi dafa am lu ñu fàtte dugal mooy gàmmu séeréer tukulóor mi ngi ci série bi et sax xam nga ne tukulóor tey bu waree séeréer da koy gis séeréer bu waree tukulóor da koy gis origine bi lan la fan la jógee lan moo waral loolu mi ngi ci série pour ñun ñi xam ne loolu du lu ñuy caaxaane tey tukulóor bu amee tool ne séeréer jël ay nagam dugal ko ci tool bi balaa jant di sow dana ko gis bu séeréer bi bu dee moom tool bi tukulóor bi jël ay nagam dugal ko fi balaa jant di sow da koy gis lu waral loolu lu sori la lu profond la du loo xam ne dañ ko war a caaxaane gàmmu dafa am doole dafa am njëriñ mi ngi ci biir série bi donc lu ñu war a leeral daal bari na et olof bi ñu ngi ci defe naa ni def nañ liñ ciy def de te ñu ngi ciy gën a jàmb nag sax incha allah bi bientôt am na beneen produit bu xam day génn en wolof dañu ñëw ci pulaar bi nee naa la làq nañ sax anglais du dëgg donc kon loo bokk na ci loolu yëpp daal moo ma motivé ba ñun ñu def ko. C'était pas du tout facile c'était trop dur même trop parce que man damaa jékki-jékki ma ne man ndeke dégguma xam nga man ndeke dégguma parce que dama daan toog kër ga di sóob naan booy umudo yàllaawul ma argaay naan nga ma def ne foofu la mais ba ñu ñëwee tournage bi ñi fa nekkoon ñëpp ay xaal pulaar tigi lañu ku mel ni kii tey kii ñemee taxaw fii def introduction conférence presse bi en xaal pulaar man mënuma ko moo tax ma leen jox leen ma olof bi mënuma ko ku mel ni ñii ñi nga fa woon donc moo tax tournage bi métti woon ba pare jël temps parce que bu dee benn scène boo war a def 1 heure de temps ay la yow nag dañ ko def 2 heures de temps parce que boo demee yax am na benn moment nay di laa waroon wax nay di mooy nag yi mais nay ji laa doon wax nay ji maanaam fut yu ndaw yooyu yëpp sax dañ ko ci doon bañ dama doon taxaw naan Kalidou taxawal nii taxawal nii diw taxawal nii bu ma ci demee benn virgule wala saa neex bu ci demee benn virgule nee leen coupé ngeen wax ñu ko ñu def ko defe naa ni yàlla dogal na ne daal réussir nañu loolu mais nag métti woon na lool muy sa benn question bi beneen bi ci des mooy sañu ñoo def lu mel nii te du am sous-titrage non sañu ñu ko sax parce que boobaa dañuy décevoir olof yi bëgg nañoo gis may làkk olof mais bëgg nañu lire lan lay wax lan la donc loolu programmé nañ ko d'autant plus que actuellement nañu sant yàlla nag technologie bi avancé na bu njëkk bi da ngay sous-titrer ak léegi c'est diamétralement opposé bu njëkk bi da ngay jël scénario bi di bind ni mais léegi ay bouton la rek loo wax da koy génne du dëgg donc loolu yëpp sóor nañu ko insha allahu rabbi donc soleil levant en fait soleil levant la membre yi nekk soleil levant 26 personnes la mais 26 personnes yooyu 3 personnes ñoo ci génn représenté soleil levant c'est pas toute la troupe ñoo nekk ci série bi c'est juste 3 personnes soleil levant bien sûr c'est une maison de production maintenant ñu ngi def ay production yu nga xam ni actuellement defe naa ne fii ak mois de décembre bu ko ñun ñi gisee dinañ gën a kontaan ci soleil levant d'accord et fa la ñu toll nag parce que bokk nañu ci ñu wane yoon wi kon bu ñu bokkee ci ñu wane yoon bi ba toll fii te defuñu soleil levant une maison de production kon ñun perte na donc soleil levant c'est une maison de production mais kinde bi soleil levant produire ko Téléfulbe moo ko produire waaye ñun dañoo cher soleil levant dafa cher de bu ñu directeur bi woowee ànd ak Oumou Dieng ñoom Kalidou ñëpp toog ñu ne ñu fay may leen bis moo leen waxee lu ngeen ñuy fay du ngeen ñu fi woowaat
bés bu ñu leen waxee lu ngeen ñuy fay du ngeen ñëw woowaat fii parce que danoo cher parce que lu nu yor ñun ñoo ko moom. man lu tax sama bët bi am picc nii dem ci guddi bi ngay nelaw 10 heures man maa ngi xoole ba 7 heures ci suba di bind du dëgg donc bu ngeen nu naree fay rek day métti ci yéen waaye comme que lii c'est un défi à relever comme que lii c'est un souhait bu nga xam ne yàgg na ci ñun ñu bëgg ko comme que lii beneen niveau la ak beneen gis-gis bi doomu aadama di def ci ñun te ñun dañ leen di jaamu ñoom doomu aadama yi parce que nag ki la bëgg moo la sonal bu ñu fu ñu toll nii tey et du kenn yàlla la ak doomu aadama yi yàlla la ak les sénégalais kon lépp lu ñu mën a def pour satisfaire leen nag dañ koy def ñu ne ko bul jéem a dugg ci fay nañ def partenariat rek win-win waaw baa oui mais ñoom ñoo def lépp ñoo joxe caméra ñoo joxe décor yi ñoo joxe oto yi ñoo joxe lekk yi ñoo joxe naan yi ñoo joxe transport bi ci tournage yi diggante Lac Rose Mbour Dakar Thiès fépp fu ñu ko defee ci àll bi lépp fu ñu ko defee ci village bi ñoom ñoo joxe transport yéeg yépp waaye ñun laaju ñu cachet laaju ñu dara xam nga la ñu andi ñun suñu xam-xam ak suñu doole léegi nag bu yàlla defee jàmm ñëw ñu xool mais nag du ma nekk ci conférence bi naan la ñoom ñoo moom 70 man maa moom 80 wala ñoom ñoo moom kii wala ñoom mais en tout cas voilà win-win ko produit ku nekk dana ci gis boppam. d'accord xam nga série yi tey man pour man souvent damay bañ sax di dégg naan série yi léegi luxe rek la ñuy gis boo gisee luxe rek scénario bee laaj luxe bu dee scénario bi ay la yéwén Jojo daf cee nekk bëri xaalis lool il faut mu luxe bu dee jabaru Jojo daa bëri xaalis lool il faut mu luxe mais boo amee scénario bu nga xam ne saa neex ay la yéwén il faut mu ñàkk ci lool mënoo fexe mu luxe scénario bi ñu yor ñun nii am na luxe am na pauvreté am na village parce que am na ay séquences yu nekk village am na ay séquences yu nekk ci kër gu rafet parce que lam toor dañ ko dénk alal gorom bee ko dénk alal mu yaakaar ne alalam la fu rafet la dëkk jabar yu rafet lay takk te ci alalu jaambur foofu luxe na bu ñu waree dem ca village ba parce que nag boo nee xaal pulaar faw nga wax àll ba nag faw nga wax nag yi faw nga wax meew yi faw nga wax tengaada yi faw nga wax jaas yi faw nga wax yat yi moo tax dem nañu village def nañ fa plus de 2 semaines tournage ci village pël bi nekk fii tourné fa ci biir nag yi tourné fa ci biir sàmm yi sol tengaado def lépp kon donc am na lépp am na village am na luxe am na yambamaay am na pauvreté à 1000%. scénario bi moo laaj loolu lañ ko def bu scénario bi laajoon lépp luxe it lépp luxe la ñuy def rek mais scénario bi ñu yor ñun Kinde bii dafa laaj village laaj na kon li ngay xalaat yépp mi ngi ci. nañ yaakaar dañ ko recevoir positivement parce que nu ñuy waxtaanee ak ñoom aussi ci biir série bi tamit duñ ci heurter kenn positivement aussi la ñuy régler suñuy problème du dëgg te dañu def de telle sorte que ku seetaan série bi boo toogee sa biir kër da nga naan ñii est-ce que du maa leen wax sama histoire wala ñii est-ce que du sama dëkkandoo bii moo leen wax li may dund sama kër gi. en fait Kinde bi scénario bu ñu yoroon la bu yàgg soo waay boo bëggee dëgg-dëgg scénario bi dañ ko daan bâche di ko jouer mbedd booy dafay 100 francs ak fukki dërëm kon dafa yàgg ci ñun ba mu jotee dañ ko génn ci tiroir bi gars yi toog waxtaan ñu ne nañ génn bi ñu génn ko raxasaat ko nag moderniser ko defaraat ko gëstu ko xam nuñ koy doxalee tey dañoo gëstu ba xam li xew ci kër yi ñu jéem a dugg ci kër yi te loolu mooy tax nit ki prêter attention ci li muy seetaan ñi koy seetaan dañuy dañuy naturel premièrement tey jii kii joué rôle lu Kalidou wala kii joué rôle lu Dikel buñ ne la diw mii la da nga naan non parce que même moom bu koy joué day fàtte sax na moom moo tudd Mamadou wala nangam pour moom mooy Kalidou. Samba Teddungal il n'est pas riche ça va mi ngi lekk ba suur mi ngi naan ba maa ne mais c'est pas un milliardaire mais boo ko gisee ci biir film bi day dem ba moom ci boppam day yaakaar ne milliardaire la sax moom Samba Teddungal tellement que daf ci naturel donc loolu di ci am mooy tax ki koy seetaan day dund li muy xool teexul nag ñu wax ci lu ñaaw wala ñu heurter liñ ci fekk waaye suñu xalaat la ñuy wax te positivement la ñu waxee suñu xalaat xam nga tey boo nee Haalpulaar ay la yoon nag am na adresse bu nga xam ni am nañ ko fii ci réew mi am na place bu nga xam ni teg nañ leen ko fii ci réew mi ci côté diine ci côté aada
ci côté cosaan ci côté lépp moo tax jéem nañu sauvegarder loolu yépp jéem nañ ko sauvegarder donc am nañu yaakaar ne mag ñi dinañ toog seetaan ko xale yi dinañ toog seetaan ko parce que noonu lañ ko liggéey mënoon ko liggéeyee benn série bu nga xam ne série adolescent lay doon jeunes yi rek ñoo koy seetaan mais déedéet dañu def mag ñi mën naa toog ak njabootam seetaan ko te du am lenn lu ci déplacé wu te du tee message bu ñu bëgg a envoyé tamit message bu ñu bëgg nga dégg di nga ko dégg loolu liggéey nañu par rapport à ça am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.